versé 112 500. Modou Kara Diaw versé 24 000. Moussa Faye versé 77 000. Balla Gaye président versé 125 000. Moussa Faye versé 84 000. Moussa Faye versé 60 000. Mamor Dieng versé 78 000. Modou Kara Diaw versé 41 000. Moussa Faye versé 30 000. Moussa Faye versé 45 000. Mamor Dieng versé 89 500. Modou Kara Diaw versé 80 000. Moussa Faye versé 131 000. Moussa Faye versé 60 000. Mamor Dieng versé 63 000. Mère Diop versé 220 000. Mamor Dieng versé 87 000. Moussa Faye versé 60 000. bu ko defee versement yii limoon naa ko ci waa bureau bi Mariana bu ne ma ne leen Mariana sàngam versé nan indi na nangami versement ci li ma liggéey mu ngi toll ci nangam ba waa bureau bi ñoom ñëpp kenn ku nekk doon indi versement d'accord ne benn erreur amu ci li mu indi bind nan ko mu leer naa kon versement yi noonu la demee bu ko defee li ñu indi ci versement yi muy pare dañuy def total ginnaaw bi ñu doon versé nag bu doon liggéey wala dara dina am ñoo xam ne dañ doon joxe xaalis ci liggéey di ko ci jàpp loolu ñu koy wooye ay jaayante yi mënees na cee lim ku mel ni sëñ Basiru Cissé mu Mariana 2 di doomi Baye Mortala Cissé bi ñu waxee ne Touba ci kanam war nañ faa yóbbu som moom moo yónnee 626 000 di tonnes ciment ne maa ko joxe ci Mariana yéen a xam bu ngeen ko yóbboon Touba ci kanam la waaye man ci Mariana laa ko joxe noona kilifa yi seeti seen Diop frère muy seen Mourou Diop moom it mu jox leen 625 000 muy njëgu beneen 10 tonnes ciment ñun ànd taxaw Mariana ñu réunion jël benn njëgu 10 tonnes ciment bi yóbbu ko beneen bi ñu bàyyi ko ci kees waa diaspora bi daal ci jaayante 103 000 boo fekk na Modou Kara Diaw dellu ba tàmbalee nekk ci diaspora bi bañ tàmbalee doxal diaspora bi Mariana 3 dañ fee laajoon ay jaayante ñoom ñu indi 193 600 ñu laaj ci Mariana 2 ñoom ñu indi 150 000 ñu laaj ci Mariana 4 ñoom ñu indi 250 000 ñu laaj ci Mariana 6 ñu indi 31 000 ñu laaj ci Mariana 1 ñu indi 79 800 ñu laaj ci Mariana 5 ñu indi 30 500 li dugg ci ay jaayante ci liggéeyu Mariana mi ngi toll ci 2 87 900 bi mu organisé le 4 décembre dañoo bindoon ay lettre jox ko ay doomu aadama ay mbokki taalibe ñu ñëw def seen soutenance muy soutien yi nga xam ne moom lañ joxewoon ci bis ba lim nañ mbooleem ku indi lettre baa nga indi soog joxe ko limal nañ ko waa bureau bi ndax lettre yi dañ ko doon bind kenn ku ne doon te ñàkk dërëm nga indi boo ko laajee dinañ la ko wax ne diw sàngam nangam la indi loolee mi ngi tolloon lettre ya mi ngi tolloon ci 876 500 ba léegi loolu di dugg ci kees bi kon bu may lim boobu ba léegi maa ngi lim li nga xam ne moom moo dugg ci Mariana te nekk moo dugg ci ànd taxaw Mariana baax te mooy xaalis yoo xam ne dañ koy jële ci askan bi doo ko jëmale ci liggéey bi kon moo leen loo xam ne ab reçu wala ab carte de membre la jaay indi ko ci keesu ànd taxaw Mariana mu ñu koy wooyee versement mi ngi toll ci 12 658 425 mooy téeméer yi ñu doon jaay reçu yi ak ñaar téeméer yi ñu doon jaay carte de membre yi weer at mi ak juróom-ñeenti weer yi nga xam ne ñu ngi doon dox normal loolu moo fi ñëw ba toll 12 658 425 mooy suñ dërëm yi ak suñ ñaar dërëm yi doon dajale jaayante yi lépp moom it mi ngi toll ci sànq li moom naa ne jaayante nañ maanaam 2 millions nangam loolu mooy bu doon liggéey ñi ciy jaayante waaye
bu daan nekk ci tuba yi tamit di liggéey am na ñoo xam ne daanaka ñu fa fekk di ñu soutenir loolu tamit liste sama ngi nii jortu naa ne waaye na ko mën a lim pour ñu xam ne ñun dara rëcc ñu ci biir ay bindkat lañ te dañ doon bind waaw léegi moom ku ñu wax Njuga Njaay bi tàmbalee liggéey bi ci diggante Mariana 3 ak Mariana 4 Njuga Njaay moo fi dafa romb mbaamu nekk Europe ba gis liggéey bi yónnee juróomi junni na maa ko jàppale ci liggéey bi Baye Abdoulaye Gaye daal ne moom liggéey bi de nur na ne am na solo te mooy trésorier bi daal di jënd place am fukki junni na moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Ibrahima Gueye Mor daal di jënne dégg liggéey bi moom it booba sax bëlagul ko pour mu yor dara ci kuréel bi waaye bu génne juróomi junni na moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Massata Fall daal di joxe 7000 francs ne maa ko jàppale ci liggéey bi Serigne Omar Ndiaye daal di joxe fukki junni na maa ko jàppale ci liggéey bi Serigne Thierno Diba daal di joxe fukki junni na maa ko jàppale ci liggéey bi Cheikh Bara Ndiaye daal di joxe junni na moo ko jàppale ci liggéey bi Abdoulaye Gaye Italie joxe ñetti junni na moo ko jàppale ci liggéey bi Mootaayu Koudia Bey daal di joxe juróomi junni na ñoo ko jàppale ci liggéey bi Serigne Moustapha Diop j'espère que Serigne Moustapha Diop Portugal la daal di joxe juróomi junni na moo ko jàppale ci liggéey bi Dame Diak daal di joxe 7000 na moo ko jàppale ci liggéey bi Njuga Njaay daal di joxewaat fukki junni daal di joxewaat 20 000 ne moo ko jàppale ci liggéey bi ku ñu wax Tedd Gaye daal di joxe 50 000 ne moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Baba Gaye daal di joxe junni ne moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Moussa Faye daal di joxe junni ne moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Bass Gadega daal di joxe 2000 francs ne moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Fallou Sylla daal di joxe 15 000 ne moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Omar Ndiaye Italie Mariana 2 loolu wax ñaari junni na moo ko jàppale ci liggéey bi sëñ Abdoulaye Fall pharmacie daal di joxe 50 000 ne moo ko jàppale ci liggéey bi mbootaayu Soxna Ndeye Seck joxe juróomi junni ne moo ko jàppale ci liggéey bi mbootaayu Fat Diak joxe juróomi junni ne moo ko jàppale ci liggéey bi mbootaayu Soxna Ndiaye joxe juróom-benn junni ne moo ko jàppale ci liggéey bi daayira Serigne Fallou daal di joxe 5000 francs ne moo ko jàppale ci liggéey bi loolu nag mooy diiraam li nga xam ne ñu ngi ci travaux yi di liggéey ñi nga xam ne amoon nañ ci ñeewante ci nit daan sonne ci liggéey bi di ñëw di ci def seen contribution waaye laa ñi nga xam ne dañoo toog gis ne mbir mi lu am solo la ndax ndox maa ngi tàmbalee dugg ci Mariana ñu daan roote ay at léegi rooteetul ñu jël seen xaalis joxe ko ñoom ñoo indi contribution yooyu mu doon dégg loolu nag mi ngi toll loolu buñ ko boolee jaayante yi nga xam ne moom laa jëkkoon a li ñu jot ci total jaayante boo xam ne nit ñi ñoo ko joxe te du rosi du dara mu ngi toll ci 3 137 200 3 137 200 la ñu nit ñi jox loo xam ne jëndewul ko carte jëndewul ko rosi dañ ko jël seen ñàkk doole ko ci liggéey muy lu am solo lool bu ko defee waxoon naa sànq ne ci 4 décembre bi joxoon nañu ay lettre lu toll ci 876 500 loolu lu dugg si la ba léegi ci kees bi bu ko defee boo lekk li nga xam ne dajale nan ko ci xaalis diggante bi nga xam ne man maa ngi nekk président finance di jot xaalis bi di yëg niñ ciy jote di yëg niñ ciy génne total bi mi ngi toll ci 16 672 825 16 672 825 waaye li nga xam ne 16 millions 672 825 mooy diram bi nga xam ne baykat la balaa balaa dugg dina ko woo ne ko ñoo ngi joxe nangam mu bind ko xanaa ne lii joxe bind na dugg na ci kees kon loolu mooy li nga xam ne dajale nañ ko ci boppam ci liggéey il faut dajale nag su borom dafa dogaloon ñu gis ne en tant que Mariana du jël lépp rek di ko toppoo ñu séddale ko ci ay commission ne commission les secteurs bu nekk secteur de développement bu nekk ay kay jox ak commission bu koy doxal loolu waral Cissé doon lim ay commission
culturelle commission sociale commission nangam six ba ci 16 commission yooyu noonu liggéey nañ liggéey bu am solo ci xaalis bi nga xam ne jot nañ koo dajale di jëkkee def sorti attaqué ndox mi def nañ benn raccordement bu am solo diggante Mariana 3 ak Mariana 4 mooy ñu njëkk engagé ci liggéey mboolem luñ ci jënd ci bagage facture yaa nekk man ma denc ko ku ci am ngir dina ko laaj mboolem loo xam ne dañ koo jënd te nekkul ci facture xam nañ ko baax wax man nañoo wax ne di wër ñu ko jaay naan ñoom lañu ko jaay ndax dañ doon jënd lépp ñoom nit ñi ñoo doon ànd dem jëndi ko droit bu ko defee loolu mi ngi toll ci 3 millions 105 375 moom lañ def ci diggante Mariana 3 ak Mariana 4 mooy premier raccordement bi engagé loolu muy liggéey bu am solo nit ñi tàmbalee wax ne ndox maa ngi am nañ gën a góorgóorlu ci bagage ñu ne comme ànd taxaw Mariana acteur de développement la te suñu poste de santé bii nekk ci suuf gi ndox kat amu fa warees na koo defar nit mu tolloog jamonoy Tabaski ñu ne peut-être ñaari fan a tey ñu Tabaski ànd taxaw Mariana dem fa def fa raccordement 90 800 waaye jot naa ne ba baax léegi centre de santé bi même bu dee jàmbat ndox it jàmbat bi kawee dut peut-être nag doyagul suffisamment waaye nag ndox mi peut-être ñu fay dem bu fekkee waa ñaa ngi dox normal bi ñu fa jógee jëloon nañ benn décapet ndax dañ daan wër di natt mbedd yi di xool fan la tuyau yi mag yi nekk et cetera décapet bi 4300 lañ ko jëndee bàyyi la tey moom ko daal bi ñu fa jógee xalaat ne war nañoo jàll beneen koñ ñu dem diggante Mariana 1 ak Mariana 2 di ko xool yor ay teel ànd ak i gaskat ñuy gas ñu leen di fay ñuy xool yan tuyau tudd ci Mariana ak yan direction la jëm fan la tàmbalee fan la jëm nan la ñuy def ba tuyau yi am ndox seet boobu ñu ko doon seet def nañ ci 25900 bi ñu fa jógee màggal Touba 2020 ku la déggoon nag coow la fi amoon ci ànd taxaw Mariana ak mairie bi ak nangam waa amaawu raxmati dañu tëj wàll yi buñ ko tëj boobee dañoo joxoon ak délégation 37500 francs ne leen dem leen ngeen xool fu mu war nekk wu leen ay konkal ñu tijji ko buñ ko tijjee ñu xool ko ba xam 37500 buñ ko tijjee ñu xool ba xam ndax war bi tëju na wala déet ndax war bi yàqu na wala déet wala mi ngi fonctionné normal j'espère que màggal boobu ci la Mariana tàmbalee am loolu màggal liggéey boobu nag ñoo ngi soññaat gaa yi baax loolu yu mel noonu ñu koy def ndax liggéey boobu de liggéey da koy taxaw loolu mooy suivi dafa war a am suivi liggéey bi ñuy liggéey bi ñu defee loolu Mariana 1 ak Mariana 2 raccordement bi fa def te mooy màggal boobu noonu j'espère que boobu waa Mariana 2 waa Mariana 1 ñu bëree bëri taxutoon ñu intégré dëgg-dëgg ci liggéey bi bàyyi moo tax rek peut-être moo fa nekkoon ñoom Adama Loum ak ñoom Abdou Sall ak ñoom Seydou Abdoulaye loolu lañ ko jël ci ay tuwo ak lañ ko fay ci gas ak lañ ko def ci boole liggéey mi ngi toll ci 2 millions 140 mille. liggéey bu ñu mos a def nag ñu am taxaw Mariana dama jiite ko dama koo partagé def ne tuwo nangam lañ jënd gas nangam lañ ci fay ndox nangam lañ ci jënd ñi ko doon teewee di ko liggéey nangam lañ leen dox bu paree ma def benn schéma wane ne fii lañ ko def fii la tàmbalee fii la jóge nii lañ ko doxal njort naa ne schéma yi ñu doon dugg ci groupe yi ñu ngi doon gis schéma yi nga xam maa ko doon defee bu ko defee bañ defaree Mariana 1 defar Mariana 3 4 ñu xool xam ne fii defar yi bu ko bàyyee noonu mu am sécurité ñu ne nañ tabax waat fan yooyu ñaari waat yi ñetti waat ñu ngi def benn waat ci buntu kër Ndour ñaaw fii mooy tee bi ñu ko monté def benn waat ci buntu kër Baye Moussa Diaté def benn waat ci Ndar Fall benn kër ñoom Abdou Sall ñetti waat yooyu ñu ngi taxaw 117 000 francs
muy tur yi doon tabaxawal ak ciment bi ak transport yi doon def ak boole bi daal parce que yaa ngi man lu yore soxla na ko laaj. li ko jógee ñu jël engagement ne mbedd Mariana yi fu ci ndox toog nañ ñu woo ñu defar muy loolu la ñuy woowee réparation de fuite yaakaar naa ne plombier yi xam nañ ko ak ñu xam dara ci ndox mi ndax Mariana branchement clandestin moo xamul ndaw ñu branché tuyau bu mag ñëw jël tuyau bu war a nekk ñu def koy waaye dañ daan jël tuyau bu mag a mag ñu ñëw jël tuyau su ndaw def koy bu ndox mi baree day toj loolu moo waral bi ñu tàmbalee defal ndox mi rek tuyau yi day toj ci Mariana yëpp ñuy réparé ay fuite réparation fuite yi tamit nag yëpp li ngeen man waaye lii explication détaillée explication détaillée maa ngi wàllu waa Mariana mën leen defar na moom mu war kon waa Mariana tey ñu laay wax fuite bi nga xam ne defar nañ fuite ci Mariana 6 fay ci 8500 dafa fuite ci Mariana yëpp ndax boobu dañoo war rek ànd ak plombier yëpp fa lañu wër fay dafay nañ fukki junni dafa nañ fuite fay nañ 60300 saa bu ma ñëwee somme bu romb 30000 am délégation lañ def di wër koñ yi gars yi daanaka ñu gis yaakaar naa ñu yor ay moto dana mat ñett wala ñaari moto nekk délégation boo xam ne dañu toog koñ yi ñu dégg ci woowu ba defar ko jàll ci benn kon saa su ma rombee 30000 rek nañ jàpp ne ñetti fuite la wala ñett ndax fuite yi mosuma cee fay benn fuite ñaar tuuti 20000 francs fuite boo mën a defal ñaari junni ak suñu ko gën a may te dañoo waxoon sax ne bu ñuy defal fuite na fekk fuite bi nekk ci mbedd mi ba pare nekk loo xam ne lu social la ñëpp a ko séddoo waaye bu fekkee fuite bi yow mii diw sa kër la robinet bi am problème sa wan sa collier bi ci mbedd bi moom moo am problème yow yaa war a jënd collier ñu defaral la ko te ban ko tàmbalee amoon na solo lool waaye dafa mu di dem ba am ñoo xam ne rek mënu ñoo boole ñoom di tàgg luus ba pare seen robinet bu yàqoo ñu defal leen ko ñuy fay xam ne dama obligé man dawal compréhension rek fu ab fuite nekk damay ñëw rek defar ko man li jël tuuma sa kër laa fu mu def man daal noo ma jàll la rek naa ko defar foofu laa mu ñëw taxaw bu ko defee defar nañ fuite encore 25000 Mariana 6 mooy ginnaaw bi nga xam ne def nañ ba niveau bu am importance mooy liggéey bi am bañ paree nag bañ defee fuite boobu ba pare ñu ne Mariana 6 yi nag jot nañu taxaw ci ñun ànd fa ak gars yi ñu étudier ko ñu ko étudier ñu ngi toll ci juróomi junni 25 bañ pare ñu tàmbal yooyu ci war a dem tàmbal lépp defar lépp bañ ko defaree ba pare mi ngi doon 1,980,000 waa bureau bi ñoo ko wane woon bi ko génne yaakaar naa yóbbu ko leen ci dara dañ kaa defar mu exact bi ñu paree defar nañ ay fuite ci diggante Mariana 1 ak Mariana 2 waaye Moussa moo ko doon réparé ak Mariana 3 peut-être 25,500 biñ paree jënd nañ ay gilet ne ndax ñi doon liggéey dañoo bëggoon ne foog ñu mandargal leen gars yi xam ne gars yi kat ñoo nekk en tant que Mariana bu liggéey wàllu tooy ñu jëndal defal leen ay gilet jënd gilet yi tamponné loolu 31,000 francs la woon mooy gilet yi daan sol bu nekkee ci liggéey biñ jógee foofu réparé nañ ay fuite Mariana 5 wetu ba seen Siri Maxtaar Xuma dem nañ fa ay yoon na suba 19 Mariana 4 dimanche waaw bi ñu jógee foofu def nañ ay réparation de fuite 5,000 francs avec place bàyyi ak benn bi ñu jógee foofu def nañ ay réparation de fuite def nañ dimanche raccordement ci Mariana 2 te mooy kilo 63 bi nga xam ne branché woon nañ ko ci Mariana 2 daaw bi màggal gi di waaj a gis boobu ñu ngi doxal bu baax bañ defee début bi mi ngi nekkoon 670,000 mu jëm ci wàllum matériel mu jëm ci wàllum matériel 670,500 ba ci borom dogalee tàmbalee xëy gaskat yi di ñu songu ak yooyu ba ñu liggéeyee ba pare kon bis bu njëkk bi 81,000 lañ jox gaskat yi ak mboolem ñu fa assisté woon mboolem ñu génn loolu tam explication détaillée yi ngeen doon bis ba ca toog nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi def nañ 176,800 ban demee ba pare xam ne ñibbee des ñu ne te sëñ alaaji bii kat dem naa xoolaat ndax yoon yi daa mel ni telliwul normal man maa ko doon seetal sama bopp ak Baye Moussa ak yaakaar naa Pam Baye Diarra ànd ak Baye Diarra kër sëñ bi bépp lañ
pour bu jógee Mariama da foofu mën a comprendre liñ def ci biir kër sëñ bi mu ngi toll ci 10 000 francs 10 000 francs lañ ci fay yaakaar naa ñu jàllee bàyyi jaxat leen jox xaalis bi moom leen jox ko ñi nga xam ne ñoo ko dugaloon di ko yegal bi jógee ci loolu def nañ réparation de fuite kër sëñ waaw boobu mooy kër sëñ laaj def nañ bàyyi Moussa Diagne jox nañ ko ñetti téeméer nga ko fii bu nekk moom fa tey ñaan ko moo tey ma xam turu ko bañ ko foofu fa tey ma yàgg ko pour mu réparé fuite ko waaw biñ jógee ci loolu def nañ réparation de fuite 30 bii nga xam ne biñ defee ci woo 200 bi moom it 200 bi di bari waa maa war a bi ko doon sol dañoo xawoon yaakaar bi ndax liggéey màggal loolu ni ñu doon solee ci mooy di xaw a des ñun ñu toppaat ko ak suñu kol ak suñ ay élastique di ko di duggalaat coow bi ndax coow bi kenn ko bëri doo ko tàgg da nga koy topp rek yow fexe koo sànni ko tuuti seen loolu moo waral di dalee fii ba ni muy génne Mariama coow bi amul benn seen ñoom bi ñu ko doon liggéeyee ba pare ñoom coow bi da doon sotti ndox fu ne liggéey na ko ñoo ko topp sàkk ko ba mel sàkk yooyu mu doon sàkk rek 13 000 francs lañ ci xam ñu paree réparé nañ fuite bu mag boo xam moo nekkoon ci côté dara bi def ci 32 loolu mooy li commission hydraulique bi liggéey commission hydraulique ak sëñ Bac Ñaga Baye Moussa Pape ak mboolem ñi ko àndaloon ñoom li ñu jàpp ci xaalis ñoom mi ngi toll ci 8 740 225 kon bu daan wax ne taw bi def nañ ci 13 millions ba fekk ne yeneen infrastructure ci la def maanaam communication beeg organisation beeg yooyu mais dim nii matériel yi ñu def ci ndox mi ak phase bi ngeen fay ko ci ndox ci biiram ñaari at yi ak lu topp da ngay toll ci 800 mi ngi toll ci 8 millions 740 mille 275 8 millions 740 mille 275 moom mooy mboolem lu jënd ci accessoire wala ñu fay ko nit mu liggéey loo xam ne yow buy seen la wala maanaam lan la jëm ci wàllu loolu. bu ko defee waa commission bi ñuy wax commission de SARS nga xam ne ñoom ñooy def di négocier di waxtaan ak nit ñi di def yooyu ñoo jëflante na maam ñoom ci liñ jëflante toll na ci 940 mille bokk na ci lettre yi nga xam ne ñoo moom lañ doon dem ci yóbbu ak yooyu ci participation bi ñu def Touba ci kanam ci la bokk ndax Touba ci kanam si wax na ko léegi bi sëñ bi santaane liggéey di jox nañ leen 625 ginnaaw loolu def nañ jaal nañ monsieur le maire bi nga xam ne am na mbokk mu wàññeeku amaana doomam la ci li ma doon dégg doon nañ ko fukki junni ci doon nañ def benn mbokk taalibe bi peut-être am ay jàng wala dara yoo xam ne ci liggéey bi la bokk ñu def jox ko contribution yooyu moom moo gën nii waaw bu ko defee mboolem li nga xam ne commission boobu yor wàllu taxal ne liggéey na ko 940 mille 750 la toll ci diggante ñaari at 940 mille 750 940 mille 750 wala mu amaat beneen commission bu am solo boo xam maa ngi jëflante na te mooy commission secrétariat mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu bind mi ak ñu defar blog yi wala yoon defar nañ ay blog yi nga xam moom lañ leen ëpp defar 247 500 boobu kuréel nga mu xaalis wala ngay sax moo ñu yëkkati xaalis sax awal ko loolu tey 143 ñu def defar blog yi defar reçu yi donc yóbbu ko ci sëñ bi mu def ci ñaan ñu ñëw tàmbali liggéey ñu dafa ay affiches yoo xam ne dañ daan tax ci mbedd yi war waa dëkk bi ne en taw Mariama existé na te judd na te war na mi ngi tàmbali liggéey ñuy wër mbedd yi tax yaakaar naa ñu dëkk Mariama daanañ gis ñu tax loolu 54 mille lañ ko defar yoon defar nañ bon Mariama 6 bi nga xamee ne ñu ngi def caravane dañoo dem ba jub Mariama 6 nit ñi xaw a toqi peut-être ñoom tamit déggoogu noonu kuréel bi ñu daal di bàyyi Mariama 6 ba diiran bi xaw a yàgg ñu doog ñëw leen Mariama 6 ak is ñu ngi leen defaral ñoom waa Mariama 6 nag mi ngi nekk ak 7 000 francs 7 000 francs lañ defaree ak soo bi ñu paree carte de membre yi jeex ñu defaraat carte de membre ñu jël 150 000 defaraat ay carte de membre donc di ko mën a jox askan wi ñu koy mën a partager bi ñu paree ñu jublu ci récépissé bi nag kuréel bi war naa am récépissé ñu yëkkati 10 000 francs jox leen pour ñu defar ay enquêtes yi ak dox ci démarche yi nga xam ne ci lañ ci waroon a dox pour mu mën a sotti bi ñu paree ñu naan tax Mariama kat war na bu ñu versé wala dara ñu versé